yaxu kaang bi nekk ci digg bi nit la comme yéen ak man. Now we have the man in the middle is the man that we are. C'est le kaang bi ci digg bi ab noir la turam ci suñu làkku scientifique mooy nitu Grimaldi. Grimaldi. This was a black man. The skull is that of a black man, which we call in prehistoric history the Grimaldi man. boo ko xoolee ci bëtu science xam ni mandargay nit ku ñuul la yor ni kanam gi bindoo dañu ko comparé ak beneen yaxu bopp doomu aadama yuy ku ñuul ci lañu leeree ni nit ku ñuul la. kaang bi nekk ci càmmoñ ab malien la ñi ngi ko dencoon ca Dakar ca Ifon. bopp bi nekk ci digg bi melokaanu yaram mam dafa soppeeku woon ngir joxe bopp bi nekk ci ndeyjoor bokk na ci ñi njëkk nekk tubaab ci àdduna. You can see in looking at the skull in the middle that the morphology of this skull is very much that of blacks. That is the skull of modern man. To the left of it, why was it not possible for mankind to have been born in many parts of the earth? lu tax nit mënutoon juddoo ci yeneeni bërëb yu nekkul Afrique. quelques centres dans le monde. waxtu wi nga xam ne paléontologie wala ilmul mutajahirat avancé wutoon bu baax a baax ñaari xalaat yi rek ñoo fi amoon. Quite evolved to the extent that it has now. There were two theories that kept confronting one another. xalaat bu njëkk bi mooy nit ci benn makkaan la juddoo ginnaaw ga la tukki fépp ci àdduna ay borom xam-xam di défendre loolu man nag ci ñooñu laa bokk. There was the theory that he has just explained, that man was born in one place and became different as he peopled other parts of the world. That theory had its defenders. façon xalaat boobu mi ngi tudd monogénétisme maanaam ñëpp bokk benn maam. C'est pas dire d'une seule origine de l'espèce humaine. This is called a monogenetic theory. That is that there was one source for mankind. am na tamit beneen façon xalaat mooy bi nga may laaj benn nit juddoo Afrique en même temps beneen nit juddoo Europe keneen juddoo Asie kon nit dafay juddoo ci ay bërëb yu uute xalaat boobu moom la ñuy tuddee polycentrisme wala polygénétisme. Du polycentrisme ou du polygénétisme. The second theory is that of is a polygenetic theory, which believes or contends that man was born in Africa and also in Europe and also in Asia. In other words, that there were several locations in the world where man finds his origin. Et que d'ailleurs, c'est cela qui pourrait expliquer leurs différences. And it is that explains their differences. Alors, cette théorie était même la théorie du sens commun. Je ne dis pas du bon sens, mais du sens commun. C'est-à-dire, il paraissait a priori, au premier abord, plus normal qu'il ait existé un homme au niveau de chaque continent. That theory has made a certain amount of sense. Not that it made good sense, but it made a certain amount of sense. It would explain that there are different peoples in different parts of the world with different characteristics. Mais boo ko xoolee nag ci bëtu science am na ñaari mbir yoo xam ne dafa yàq xalaat boobu. Under closer scrutiny, there were two things that made this theory fall apart more or less. lu njëkk li mooy évolution bi du jaar mukk ci ñaari yoon ci wenn tomb. Son évolution. The first is that nature never strikes twice in its evolution. It doesn't ever hit the same place two times. Nature doesn't create twice the same thing. In the animal kingdom... the same being. The same being. In the animal kingdom, you can see that throughout the evolution of animals, a being was created, and it either disappeared or changed somewhat,
or a new being completely was created, but never the same being twice. And to remain strictly scientific, it doesn't make common sense to say that man was created twice. leneen li mooy gëstu préhistoire wane na léegi xalaat bi ñëpp tegoon na li moo mujj gën a gàññe ci wàllu science léegi ñëpp xam nañu ko ci anam bu leer te nit mi ngi juddoo ci benn makaan ci preuve yi ñu amagum nit mi ngi juddoo Kenya façon nit ñu njëkk ña for nañu leen ñoom ñëpp ci makaan bi. This region, that is this region in Kenya where we find all of the most ancient evolutionary information. It's for this reason that scientists are now able to say with certainty that at least they know that this is the case, that man could only have been created one time. yax yi ñu for yépp ci biti Afrique amul benn bu ci mag yu ñu foree ci biir Afrique wala sax boo xam ni tollu na ak moom. All fossils that have been found outside of Africa have been found under close analysis to be much more recent than those found in Africa. amul benn continent bu dajale série yax yi nga xam ni for nañ ko Afrique juróom benni façon kaang yi ma la wax. And no other continent in the world has the complete series of fossils indicating the 6 specimens that I spoke of before. wax naa leen ñetti façon nit yooyu musuñoo génn Afrique maanaam du Asie du Europe du Amérique gisuñu fenn ñetti façon kaang yooyu te foofu la ñu tàmbalee. Premier spécimen. Qui sont le début de l'humanité. These 3 specimens, which represent the very beginnings of mankind, cannot be found in Europe, they cannot be found in Asia, and of course cannot be found in America. They never left Africa. The complete set remains in Africa. kon preuve yu bari lañu am yii ma la wax rek doy na ci ne nit Afrique la juddoo. Best information now makes it very clear that man had its origins in Africa. Amérique kaangu Homo sapiens sapiens lañu fa gis li ko tàmbalee ca Terre de Feu ba Alaska nit ñu moderne rek lañ fa trouvé nit ki njëkk dëkk Amérique détroit de Bering la jaar ginnaaw glaciation bu mujj ci jamono kon daal Amérique nit ku mujj moom moo fa am. Ici en Amérique. The only specimen, as we've seen on the slide, that appears in America is that of Homo sapiens sapien. America was peopled through the Bering Straits at the end of the final glaciation, and it is for that reason that we find only Homo sapiens sapien in America. ca Asie gis nañu fa nitu erectus gën ko xam ci Homo erectus. Erectus. nitu Néandertal ak nit ku bees gën ko xam ci Homo sapiens. and Homo sapien. Europe tamit am nañu fa nitu erectus nitu Néandertal ak nitu Homo sapiens. Europe we have the same Homo erectus, Neanderthal and Homo sapien. te ñoom ñëpp Afrique la ñu bàyyeekoo am na ñeneen ñu jaaree l'isthme de Suez ngir dem ci suufu Asie ñeneen jaaree ca détroit de Gibraltar ngir dem Espagne ak tamit ca xaaju suufu France noonu la ñu dem balak Baïkal ca extrême orient. Some of them left by the Suez Canal or the Isthmus of Suez to go into Asia and Eastern Europe, and some went by the Straits of Gibraltar up into the north and into Europe. xalaatu polycentrisme dafa ñëw ngir gënale doomu aadama yi dañoo bëggoon a wane ni am na ay doomu aadama yoo xam ni ñoo gën ña ca des. This polycentric theory is, to that theory it is essential, or it makes the effort to establish a hierarchy of races and to indicate that some races are inferior to others. bu doon nit ñi bokkuñu fu ñu jógee mën nañoo yaakaar ni am na ay doomu aadama yoo xam ni seen dooley xel
moo ëpp ñeneen ñi ndax comme bokkuñ benn maam li ñu doon bokkul. But if man has the same origin, then of course there can be no intellectual hierarchy, because all of the races of the world, the three races of the world, would have had the same intellectual history. Est-ce que ni ma ko waxee baax na? Ma waxaat lépp. Je dis que si mënoon nañoo yaakaar ni ki juddoo Asie wala Europe yuuram mu gën a am doole ndax bokkuñu fu ñu jugee bu ko defee nit ñi duñu tolloo. dañu mën a défendre ne nit ñi tolloowuñ doole xel. C'est clair. If the three races had different origins, then one could say that they had different intellectual capacities, having had a different intellectual history. kon loolu ma lay expliquer noonu moom mooy xalaatu polycentrisme. théorie donc est pour la défense de l'inégalité des races, la théorie du polycentrisme. The polycentric theory then is essential to defending the notion that there are inequalities between the races. loolu moo tax ay défenseurs am dañoo mel na ñu xabtalu. For this reason, they've had people that it has been defended vigorously by people. wante science moo écarté xalaat boobu. But science has, without question, set it aside. léegi xalaatu monogénétisme dafay wane ni ku jàng xam ku jàngul du xam ñuul weex gel muy jaune ñoo ci bokk yem kon nekkuma di wane ne nit ku ñuul moo gën a muus wala nit ku weex ki wala nit ku gel ki wala tamit safaan wi ndax mbir yooyu dara du ci dëgg. It's the monogenetic theory then that poses or will support the notion that because our origins are the same, we have the same intellectual capacities. I am not hoping to say, by saying that, however, that blacks are superior to whites. That would also be false. kon benn xeet gënul ba ca des. No race is superior to any other. tout xeet yépp a tolloo doolay xel. All races have the same intellectual capacity. yuur yépp a niroo ci nit ñépp li ñuy tuddee cervelet benn melokaan bi la ci yuur yépp. The anterior lobe that I showed in the slide earlier is exactly the same for all the races. def nañu ay gëstu yu xóot fii ci Europe ak Amérique ci melokaanu yuuru nit. The studies of the anatomy of the brain have been numerous and very extensive here in this country, in Africa, and everywhere in the world. In Europe. And in Europe. gisuñu ci benn ute buy wane ni xeet yi yemuñu. mettant une hiérarchisation raciale, surtout au niveau de l'anatomie. surtout ci kanamu yuur gi. vous ai parlé. And in no way has a difference any significant difference been found to indicate that there is some anatomical difference in the brains of the various races. And certainly not in the case of the forefront of the brain. ci lëf moomu scientifique yi respecté science yépp xam nañu ne lii mooy dëgg waa biologie humaine xam nañu bu baax li may wax gëstu yooyu am na ay foyteef ndax ñi seen xel màcc ci yaramu doomu aadama xam nañu ko ci bépp scientifique bu jub tomb boobu moom leer na. Scientifique serein, objectif, est une question qui est acquise. This is a picture of the Piltdown man, and it is to demonstrate to you the lengths to which certain anthropologists have gone to establish their theories. The Piltdown man was created by a British anthropologist in 1912 by the name of Downson. C'est un géologue. A geologist, I'm sorry. He was a geologist, Mr. Downson. dafa sos kaan wii nga xam ni ab faux la. Qui est faux. He fabricated by piece this fake fossil. mu dugalaat ko ci suufu benn dëkkub Angleterre. En Angleterre. He dug in the dirt in Sussex in England.
xool leen bu baax jëbi dafa yëkkatiku comme nit ñu bees ñi comme ñun bët yi ak jëbi dañoo yaatu. Like modern man, he has eyes and he has the forehead as we do, as modern man does. Mais vous voyez, regarde. xool leen ngaam wi ngaamu golo la boo xoolee tamit ñaari sell yi tamit noonu ay sell golo lañu. Regardez les deux canines, c'est une mâchoire de singe. You can see that his mandible, I think it's called, Yes. is that of a monkey. Yes. And his canines Yes. are that of a monkey. C'est un. nit kii nga xam ni foo la moo nekkoon layu borom xam-xam yu bari bàyyu nit ñu bees ñi mooy kii li ñu bëggoon a wane mooy gëmal nit ñi ne nit ñu bees ñi ñi ngi juddoo Angleterre. From this fabrication grew a theory called the pre-sapien theory, which was manufactured to establish that this man was the predecessor of modern man. kon léegi nit mi ngi juddoo Europe. And that, in fact, man had his origins or was born in Europe. particulièrement ca Angleterre. And especially in England. am na ay borom xam-xam yuy défendre loolu xamuma xam mën naa wax seen tur am na ab américain boo xam ne gëstukatu yaxu doomu aadama la bind na ci lii wante léegi xam nañu ne ab fóore. And there are American anthropologists who took this theory as their own and defended it, and we know today that it is false. ca France tamit am na ñu ko doon défendre wante léegi ñëpp xam nañu ne ab faux la. Fausse aujourd'hui. And in France also there were anthropologists who defended the theory, and of course we now know. Alors. naka la ñu ko xamee ndax dafa am benn borom xam-xamu anglais bu jub boo xam ni moo ko analyser daal di wax ni bii kat ab faux la. Sa fausseté. And we know that it is false, or we learned that it was false by another anthropologist, English anthropologist, who analyzed it and discovered that it was in fact a fake. C'est le professeur Oakley di liggéeyee ca musée du British en 1954 la daal di démontrer ne lii ab faux la. It was in 1955 that Professor Oakley, working at the British Museum, analyzed this fossil and discovered it to be false. lii yàq na lu bari xaaj na scientifique yi ñaari xaaj lu tolloog juróom fukki at am na ñoo xam ne dañ doon défendre ne nit benn maam la am ña ca des doon wax ni nit fu nekk la juddoo ñi ngi doon sukkandiku ci kàng wi. Spécialement sur ce spécimen. But the bad had already been done. For 50 years, this was the theory that created the clash between the polycentric and the monocentric theories. Donc. gis nañu ne am na ay scientifique gu tubaab yu jub seen njub moo suul jubadi ña ca des fu ñu leen romb dinañu leen nuyu féliciter leen comme Oakley mi nga xam ne wax naa leen ko. So we must give credit to those anthropologists or those scientists who are working with a clear head and a clear idea or objective spirit, and we must note them as we go along, as we must note Professor Oakley in this case.